cee def mooy leeral mbir yi ñu xam nag fan lay daal di mujjee. lu soxal mandat de comparution bi nga xam ni kon rek ñu ni leneen la loo xam ni yoon tëral na ko ci mbir mi nëbbu ko ci mbiru Farba Ngom ndax juge d'instruction bu pôle judiciaire financier moo daal di sàkku kon bile mandat ndax loolee day firndeel ni kii nag di député sénégalais bi di Farba Ngom ni lañ ko cay tudd di nag 125 milliards ci suñuy koppar ginnaaw kon bi mu jël seen convocation bu wuy jiwul kon mandat de comparution boobee mooy wane ni fépp fuñ ko fekk kon mën nañu koo jël waaye Farba Ngom gis nañu kon sax nag moom démb dem na ànd ak ay avocat wam yi dem jëli nag lii di convocation bi te dafa sax war a wuy ji kon division des investigations criminelles alxames kon la ñu wax ginnaaw convocation boobee nga xam ni moo ko dem jëli lil boppam. ci wàllu njàng ak njàngale mi la ñuy wax dem foofee ca daara ju kawe ji nekk foofee ca Thiès nag di université Iba Der Thiam mu mel ni kon way takk der yi ak étudiants ya fa nekk ñoo doon jàmmarloo nag démb ci talaata gi foofee nag kon ca daara ju kawe ja ñoom way takk der yi ginnaaw nag kon bi ñu jàmmarloowee ak ndongo ya fa nekk ñu doon sànnante lii di nag ay xeer ak i lacrymogène ñoom la ñu wax ñoom ndongo yi ñu ni dañu rek gis ni lu toll ci 1494 nag ci ay nouveaux bacheliers la ñu fa indi te amuñu fuñ leen dugal restaurant ba itam demeewul noonu jëm itam ci liggéey ya fa am te ñu dakkal ko ñu ni loolee la ñu bëgg kon kilifa yi daal di ciy wax ndax bu ko defee rek ñu mën a am ndongo yooyu fuñ leen dugal waaye duñ leen bàyyi kon ñuy buuxloo ak ñoom ca seen néeg ya ndax dana nekk lu metti lu jëm itam ci wàllu faj mi service médical bi ñu defar ko ca na mu gën a gaawee ginnaaw rek engagement yooyu nga xam ne jëwriñ bi ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi waxoon na ko ci tabax yooyu nga xam ni ba tey ñu ni yembagul tax na mu ni dige yooyu daal ginnaaw séminaire ba ñu defoon ca Saly ca weeru mai boobook léegi kon waxuñu ci dara loolee la ñu bëgg kon ñu daal di ciy wax moo tax ñoom étudiants ya dañoo mer bu futtu. borom njurul dana faj 15 maladies dana faj yow mi nga xam dafa néew kattan sa awra di dellu ak ndoxam siti ak hémorroïde ak ballonnement ak diabète ak tension ak prostate ak infection ak bëdi lëndëm biir buy metti estomac insomnie sinusite 15 maladies dina ko faj bu dee pommade bi dana defar ki nga xam ne awraam dafa tuuti day yokk awra day rëyal te day defar siditi day yokk awra da koy rëyal te day defar siditi bu dee yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la seet boo ñëwee den la seetal lépp loo xam ne mi ngi lay gàllankoor sa dund den la ko defal incha allahu rabbi jërë ngeen jëf